Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ni waa ginin gi ak fa mu jaar ba ñu daganal ko ci pajum corona ci réew mi l'observateur xëy na di ñu ko wax ubbil yéenekaay bi gannaaw bi xalaat bi tukkee ci professeur Moussa Seydi ci la ay kàngam di spécialiste yu bare wooteem ndaje ci seen biir ànd ko nag ak docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye directrice générale de la santé bi ñuy waxtaanee waxtaan wu xóot ca yaatu ci ni waa ginin gi càmbar biir ak biti xool li mu mën a indi ne ngëneel ci pajum coronavirus bi ca la ñu koy soog a daganale leneen lu ñuy xaar ñu daganal ko ci pajum corona gi te ba léegi dégguñu ci dara moo di Artemisia gi jógeen Madagascar yéenekaay bi di l'Observateur xëy di ñu jukkil ci page 4 am lii téye mbir yi ordonnance bu war a bàyyi ko ci direction de la pharmacie ak médicament moom la ñuy néggandiko libération xëy ak ñun ci lim akub tàkk buy wane ne kilifa yi amee wàllu wér gi dem ci réewum Sénégal ñoo ngi def jéego yu am solo ci pajum corona gi ne ci ñeenti fan yi ñu génn juróomi téeméeri doomi aadama ak fanweer ak ñett yu corona woon nekkoon ci loxoy docteur yi wér nañu bëgg na l'hôpital docteur Ousmane Gueye moom xëy génn fanaan ci Vox Populi mi ngi bokk moom docteur Gueye ci comité national gestion des épidémies mooy chargé de communication ba nee na li ñuy seetaan ci réew mi mu di bàyyi nit ñi ñuy dem ca plage di fa dajaloo loolee muy dëggal coronavirus bi mboyengaan ubbil ko ay yoon yu mu mën a jaar ba law ci réew mi docteur Ousmane Gueye bu ñu ci jëluti matuwaay dakkal ko ba fu mu mën di yam du jur jàmm docteur beneen ci beneen yéenekaay mu di docteur Babacar Niang njiital suma assistance ci journal La Tribune kàcc yi am ci anam yi ñuy xeex Covid 19 bi ak it ñi bëgg a jaare ci coronavirus bi ngir defar seeni affaire ci loolee lay waxtaan ak waa Tribune xamal leen ne dañuy trafiquer chiffres yi ngir bañ ñuy dégg téeméeri cas coronavirus ci réew mi ci benn bés mu ne it fii ak fukki fan ak juróom ci la ñuy mën a xamee lu leer ci woyefal gi ñu def ci état d'urgence bi couvre-feu bi ana lan la jur ci xeex gi ñuy xeex coronavirus bi Vox Populi nee nañu ma ngay def lu dara jarul ci Touba ndax ci juróom fukki doomi aadama ak ñett yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi fukk ya Touba la ñu dëkk bii di Ndakaaru ak li fi am mu di suuf si ñuy saax-saaxee rawatina fi fare ci peggu géej gi Sud Quotidien anki dina kay moom la ñu xëyee Le Quotidien moom it fekk si leen ci coowal suuf li ba wax ñu ne suuf sa wër aéroport bu njëkk ba te am ñu ko tàmbalee saax-saaxi président de la République Macky Sall sant na Mame Boye Diao directeur des domaines ñu dakkal lépp lu ñu fay def moo xam ay travaux wala spéculation Macky bloqué na lépp loolee ci jéeri ji la ci géej gi te Soleil national mi ngi ñuy xamal ci xëta mu njëkk ne njiit réew mi Macky Sall tëjal na bateau étranger yi waaxi réew mi ne am na lu mat sa fukki bateau ak lu teg yu bàyyee ko bitim réew doon sàkku ay licence de pêche ci kilifa yu Sénégal yi ngir mën a napp ci waaxi réew mi dañu leen koo bañal Mamadou Faye ma jiite woon Petrosen Source nee nañu dana jafe ni dàqale ko retraite ci réew mi ndax jiite na Petrosen ba retraité ba muy dem ay millions yu bari lañu ko nàkkal jox ko bu nuppi jël poste directeur général Petrosen Holding SA tegal ko ci te booba fekk na mu retraité ca Petrosen ñu bàyyi ko fa yeneen ñetti at yoo xam ne weer wu ci nekk dana jot salaire am ak yamuy àndal yëpp ñun ñëpp ci xët mu njëkk l'Observateur ñu ànd xooli Luc Nicolaï ma ca kaso bu kees moom promoteur de lutte bi l'Observateur mi ngi ñuy xamal ne tàmbali na gerew defee ca kaso ba li ko ñu lukk ba tax mu fipp moo di lu tax ñu génne Seydina Fall Bougazelli ca kaso ba te moom boobee ba léegi mi ngi sàkku ab liberté provisoire ñu bañal ko milliard bi état bu Sénégal baaxee école privée ci réew mi ngir jàppale leen ko ci jamonoy coronavirus bi Vox Populi nee nañu école privée yi delloowaat nañu milliard ba Macky Sall mi leen ko joxoon ndax li ñuy bañ mooy lekk ñu ba nuppi seen gémmiñ di niin ne benn milliard bi ñu leen jox boo ko calculé li ngay am mooy 2835 école privée yi am ci réew mi école bu ca nekk 350 000 ngay am boo ko séddalee ci ñeenti weer yi ñu tëj ndax coronavirus bi li ngay am mooy ñaar fukki junni yu manqué ñaari junni maanaam 90 000 weer wu nekk ngir école privée bu ci nekk. Savon de Marseille Alfay seen gàmmu